ñëwal say moroomi bàyyi ngi gars yi nuyoo bi sax jëru muy bari tey ndax damaa gis maçon Farba Ngom bii ñuy wax Ablaye Ndiaye xam ma gën Ndiaye nga yor nag waaye Ndiaye doomi xaraam dëgg nga moom yow moom doomu xaraam nga biir ndax da nga ne ku bokk Pastef fenkat nga Pastef ay sëriñ nga fa de ay kilifa diine nga Pastef ay gora nga Pastef de tee ngaa seet ña la fa fenal nga ne leen da ngeen di fen gënu woon a rafet Ablaye Ndiaye waaye nag yéen bu sa gimin di nàcc doo wax jàmm ndax sa baay Farba Ngom lan ñuus bam daw génn réew mi yow Ablaye Ndiaye li la naqar nag teguñu la ko de sa baay a fen sa ndey ba nga judd ca moo tax fenkat rek ngay mën a doon sa baay dafa fen sa ndey ba am ko nga judd ca sa baay fen ne keneen la lay tuddee fen kooko ba kooko joxom ndaatal joxom xar mu tuddee la keneen yow ci fen nga judd ci fen ngay dee yaa cokkaas waa Pastef nag man lañ yabal dinaa la tontu waaw ku judd ci fen namp ci fen nara dee ci fen foo gis ab fenkat nga koy teg Ablaye Ndiaye waaye xam nga ne bu dee fen rek yow lañ ko xamee yow rek yaa di fenkat bu mag yaa nekkoon maçon Farba Ngom dem ba xam ne chantier ngeen doon sàcc di ko tabax arrêté nañ ko nga taxaw ne da ngay xuloo da ngay xeex ñëwal say moroomi bàyyi ngi